dalee na jàmm dialogue national bi njiitu réew mi di président Macky Sall woote lu njëkk lu tukkee ca dialogue politique ba l'observateur am na cay xibaar ci xalima Kodou Badiane journal Futur Média bi ne ca Ndeela Fall lañu tabb mu nekk ca bopp commission politique ba déggoo yu njëkk ya jib na soxal parrainage ba journal Rue 15 Angle Corniche bi ne daanaka dañ koo gën a woyofal ca nam daan amee xibaar yi ci l'observateur am ñi ëpp ñi fare ci langu politique yi li ñu bëggoon moo di ñu dindi parrainage bi ba mu set waaye liñ ca tënk moo di ne dinañ ko bàyyi waaye it kenn du ca loro le Sud du Quotidien dëgg la boole ci becc ci aw xëtam kayit wu koy mandargaal di xamle ne lii mooy parrainage new look bi l'observateur ne beneen semaine di ayu bés bi di ñëw dina nekk lu soxal lool Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade ci seenuk ëllëg ci langu politique gi El Malick Ndiaye bu Pastef ne réew mi ay élection ci boppam yu Ousmane Sonko Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade dul bokk moo fi dul am li am moo di Vox Populi nee na préfet bu Dakar tere na bépp manifestation bu waa kujje gi wala ay activiste bëggoon a amal ci Ndakaaru Mortalatin ne day bañ ñu salfaañi dem mbég dikk bi yàq yëfi jàmbur wala di turbale ordre public bi presse bi ñu dëkkee turbale journal bi nee na ñoom waa presse bi nee na dinañ ko tàmbalee xeexal seen bopp CAP di coordination des associations de presse ne aljuma bële di ñëw journée sans turbale journal bi nee na ñoom waa presse bi nee na dinañ ko tàmbalee xeexal seen bopp CAP di coordination des associations de presse ne aljuma bële di ñëw journée sans presse lañ koy def maanaam bëccëg goo xam ne amul joxe xibaar lu ko jiitu ca àllarba ba ñu amal conseil des médias laataa ñuy amal ñaxtu bu mag ci weeru sulet weeru juin bi nu nekk ci la waa Yewwi Askan Wi bëgg a dem Yewwi Ousmane Sonko min ne dañ koo tënk ca këram nga nekk ca cité kër góor gi Les Échos ne démb leen jibal kàddu yu ni mel ci janloo bu ñu doon amal ak taskatu xibaar yi journal L'Info ne waaye Yewwi Askan Wi kay contre attaque dëgg lañ def lépp li Amadou Ba mi premier ministre ak yeneeni ministre yu bokk ci gouvernement bi àndoon doon wax barki démb Déthié Fall ak waa Yewwi Askan Wi weddi nañ ko ba mu set ba noppi ne nguur gi dafay tuur lëndëm askan wi lépp lañu wax ci seen conférence de presse bi dara amu ca Ousmane Sonko mi nu barricade këram itam te teguñu ko ci lenn dimanche ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ñoom waa Yewwi Askan Wi nee nañ dinañ dem yeewi ko moom Ousmane Sonko source aane Ngagne Demba Touré itam bàyyilul dara ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall greffier bi ci biir yéenekaay bi ne kenn mësul gis ministre de la justice bu mën a manipuler ni Ismaïla Madior Fall procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr boobee moo juróon fitna yi xew ci réew mi Le Quotidien defub xayma fukki fan ak juróom gannaaw yàqute yu metti yi amoon ci diggante Ndakaaru jàpp Mbuur utali Ziguinchor ci ñi doon dajj butigu jàmbur yi ca diggante Pikine ak Géejawaay ak ñan ko doon jaay jamono ji takk der yaa ngi leen di jàpp benn L'Observateur ne tribunal bu Pikine Géejawaay itam yóbbu nañ fa kaso téeméer ak fanweer ak ñaari doomu aadama ci ñi doon manifester juróom-ñett fukk ak ñaar ñu def leen contrôle judiciaire juróom-benn fukk ak ñett yoo xam ne ay tout tànk lañu di ay mineur ñoom bàyyi nañ leen ñu dellu seen kër Tribune yéenekaay ne Cheikh Mahi Niass di xalif bu Medina Baye ñaawlu na nanu yàqatee daara ju kaw ji nekk ci Ndakaaru di université Cheikh Anta Diop ba noppi di woo étudiants ci ak dal gannaaw manifestation yi metti yi fi amoon diggante Russie ak Ukraine moom guerre moo fa am Le Soleil national ne dendu Afrique jóg nañ sol seen dàll ngir dox ci tànki jàmm njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall moom jamono ji moo nga ca Ukraine njiitu réewum Ukraine mi nga xam ne deful nen nag Vladimir Poutine bu Russie moom it dalal leen waxtaan ak ñoom ba noppeet wax leen condition yi mu tekk lii quotidien Macky Sall kay li mu wax ca Ukraine moo di dendu Afrique dinañ def seen kémtulaay kartan ci li leen war ba jàmm dellu si ci diggante Ukraine ak Russie diggante Sénégal ak Bénin tey lay doon footballeur journal record ne 19h lay doon Aliou Cissé mi tàggat gaynde équipe nationale bu Sénégal ne am ndam rek ngir woy di dégg daali ci stade yéenekaay mu dëggal fa wax ji ne loolee day tax ñu mën a wéyal li nu nekke boobaak léegi combat Ama Baldé ak Modou Lo bi ñu bari doon xaar boobaak léegi te nu mujjee koo dàq Luc Nicolaï mi ko tëgg jàppaat na ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre sunu lamb yéenekaay ne li tax ba ñu dàq combat yu mag yu bari yi naroon a am ci njeextalu at mi moo di ay mbër yu blessé lii tax ba yéenekaay bi ne kenn du Yaxya Jóob Yékini dalinkoor la ndax nag fukki at ak juróom-ñeent yi mu def ci lamb ji kenn mësta dàq lambam ndax blessure dëgg mooy li nekk ci xët wu njëkk journal Libération yéenekaay bi gannaaw càmbar gi mu def